man mooy docteur bu xereñ bi docteur bu xereñ bi njool Serigne Touba di woy njool Makka ba ne ko njool Makka mooy docteur bu xereñ bi dañ ko seet te uñ te joxul kenn per pikiirul kenn waaye docteur yi njool Makka mu ngi jëmoon ci xolu jaam ñi rek pour nit ñi am jàmm parce que kenn ku ne li lay dum mu ngi ci yow kenn ku ne lu lay jëriñ mu ngi ci yow mu ngi ci yow de Serigne Touba ne la woli kullu nafasin min rajulin jawharatin nafisatun lan tanjali yumkinu an yusriya karsa biha laa tanaa xayru fanta biha bakkat mën a urusañ ci biiram kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ba gis urus bii nekk sa biir ndax nga jëriñoo sa bopp fanta biha yeewu leen gis nga boo gisee Serigne Touba yi tey ñooy suñu Serigne waaye du ñu jox dara de parce que la ñu am bu ñu xaaree ba bugg a faatu rek jox ko seen doom ñun moom ci taalibe rek la ñuy dee ñun waaw waaye xam nañ ko ci yow de képp kuñ gis mbàkke bu amee ñeent fukki at nee na day yaabam du yaabam dañ koy xamal yàlla loolu lañ wax di parce que dañ koy xamal yàlla bu mottee góor rek ni góor di mottee góor ñu xarafal ko ñoom noonu la seen mbir mat buñ toloo ñeent fukki at rek ñu gindi la waaye gis nga ku dul ñoom nag doo ci laal ñeex yow moom ci taalibe bi rek ngay dee xam nga loolu nag gënuñ ko fen Sëñ Tuubaa sax daawul defee noonu gis nga Sëñ Tuubaa daawul defee noonu de parce que gis nga Sëñ Abdourahmane Lo da nga ne ku judd ci Mbàkke moo la xamal borom du Moussa Ka mu ngi koy wax waaw mu ne ku judd ci Mbàkke rek moo la xamal boromam képp ku bëggoon a xam yàlla ci Mbàkke rek kooku moom Sëñ Tuubaa daf ko wax demal mu xamal la yàlla ci jamono Sëñ Tuubaa bon li dañ ko war a seet Sëñ Tuubaa li ko taxoon a ñëw lan la bu doon julli gii tey Sëñ Tuubaa yokku ci dara gis nga tisbaar fam doon ne ba tey fa la ne ban rakk la ci Sëñ Tuubaa yow timis nag ban rakk la ci Sëñ Tuubaa yow alxuraan ban nga dégg saar bi Sëñ Tuubaa moo ko ci def hadiis yi ban nga dégg ne hadiis bi Sëñ Tuubaa moo ko ci def doo ko dégg mukk gis nga ko te loolu nag mooy tax a nekk jullit xam nga moom xasida la mu ngi jàng xasida te jullit yomb na ni waaye nag képp koo xam nag da ngay jàng alxuraan di tudd laa ilaaha illallaah ngay wax rek jullit a ñëw la waaw waaye boo xëyee rek di jàng xasida kenn du la classé ci jullit de kenn du la classé ci jullit jamono te nag da ngay nekk murit te doo nekk jullit te loolu wóorul kay wóorul de ashhadatu an laa ilaaha illallaah kooku moom ci ngay nekkee jullit ashahada lañ wax nag seede mooy li nga gis xam ko xam nga boo ne ashhadu an laa ilaha illallah maa ngi seede ne dara amul lu dul yàlla ñu ne la ana yàlla nga ne gisuma ko te yow nga seede loo gisul wér na wérul police de te wérul tribunal te wérul gendarmerie bon bu wéeree ci jàkka ja dina sotti taxaw ci jàkka de seede loo xamul te police ak tribunal fa la ñeme fa la jàngkat ci kon nga su ma ñu nga foofa yow nga taxaw ne ashhadu an laa ilaaha illallaah maa ngi seede ne dara amul lu dul yàlla ñu ne la ana yàlla fu mu ne nga ne xaw ma ko ñu ne ko gis nga ko nga ne gisuma ko te nga seede ko seede boobu wérul Abdoulaye dafa bëgg lu wér loolu moo tax muy sonn nii su maay di def lépp pour yéen ngeen xam ko comme ni bu doon luy jaay ñu xam ne day jaay waaye jaayut ñun duñ laaj kenn xaalis duñ wax kenn liggéeyal ma ñun li ñuy siqa yow mooy aslamtu nafsi ñu fasante kola rek ñu jox la baatu laa ilaaha illallaah nga sikka ko boo ko sikkaree ñu won la buñ la wonee bu fekkee liñ la woon du dëgg bu boobaa nag demal ca marché ba nga takk say micro ne sëñ bi waxul dëgg loolu moom Cheikh Moussa waxoon na ko sax Cheikh Moussa waxoon na ko de nee na bul toog di weddi ñëwal ba ci man boo ñëwee ba ci man mu won la te du dëgg nga doog a weddi waaye nee na loolu du am de nee na ku ñëw ba fii de su ma la wonee nga d'accord waaw parce que nit da xam lépp yombul de xam lépp yombul de xam lépp te de ba set nga bëgg a julli jullil yàlla ñaari rek kay di nga ko xeeb da nga naan li ma ne la ci guddi gi yëpp yàlla moo ma amee bu ko neexoon rëy ma kay bu ma koy defal kay naa ko defal téeméer ak ko wala ma defal ko juróom-ñaar fukk xam nga loolu ngay xalaat
waaye boo ko xamee di nga xam ne boo paasee ñaari rakk fajar sa rakk am du amatul njëriñ yàq nga ko xam nga bon xam mooy tax nga def ko waaye du xalaat tisbaar boo ko doon xalaat bu koy def dina ëpp ñeenti rek waaye bu ëppee ñeenti rek amatoo tisbaar loolu kenn du ko xalaat xam-xam la gis nga suuf boo ko doon xalaat naan li mooy suuf ak laa mooy suuf déedéet da ngay xam li mooy suuf mu jeex tàkk da nga xam-xam kenn du ko xalaat yàlla ci boppam noonu la mel kenn du ko xalaat li ñuy xalaat mooy àddina bi nii loolu moom da ngay xalaat nii lay doxale parce que loolu ay chopper moo gaay la loolu day walbatiku waaw waaye yàlla suñ borom dañ ko xalaat dañ koy xam-xam nag lan moo koy maye nangu xam nga maam jaara bu so dañ ne dafa liggéey waaye maam jaara rawul niñ ci liggéey ñëpp liggéey nañ waaye nangu la leen rawee nangu moo gën a jafe xam-xam bi nag kenn du ko am ci lu nu nangu rek ci lay sottee dafa am lu bari ci nangu rek moo koy maye nangu dafa am loo xam ne moom ci la doom sax ci nangu lay soso bu la yaay nangulul mënoo fay am doom nangu rek lépp sa oto boo ko taalee nangu rek mooy tax mu dem waaye gis nga bu bañee tuuti di nga puus du xuxu su ma ba ci mécanicien nga won ne oto bi nanguwut gis nga ñàkk a nangu moom garaaw na yàlla nag danga koy nangul mu def ci yow kenn du ko xalaat waaw saltike yaa nga Fatick su ma di gis nawet bi nu mu demee ñu koy xam waaye gis nga duñu la wax fii la yàlla defu ñi ngi dàq listixaar boo leen ne jox ma listixaar moom ñu fanaanoo la jël sa turu ndey sa turu baay sa turu yaay te dag yow ba pot set ñu wax la lii mooy sa problème listixaar kat yooyu am na waaye doo dégg mu listixaar bi ne la yàllaa ngi ne de yàlla kenn du ko listixaar borom xel yi psychologue ñoo xam ne lu ne la ñuy xalaat ci àddina xalaat nañ li tax sax su mooy tàngoor wi am léegi mu ne asamaan lii moo ci ne lii mooy loolu yëpp xalaat nañ waaye xalaat benn la fii la yàlla ne doo ko dégg bon xalaat yàlla moom jéblu rek mooy tax nga xam ko ñu xamal la ko borom baatin yooyu nga xam ne yàllaa leen gërëm sol leen baatin ñooñu ngay àndal ñu sol la baatin ah Bamba daawul yëree dóor baatin la lay jóor est-ce que Mbàkke yaay góor loolu Moussa Ka ko wax Bamba daawul yëree dóor baatin la lay jóor est-ce que Mbàkke yaay góor Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes su gën a xam borom ku soobu te wéy te aw yoonam moo feesal ci ay leeram ba faf di duyel moom waaw ku soobu def nag na xam ndox dof bi yeewul tewatul ndox lewet na tewat ci biiram ku sagan sànku faw lapte doo duy doo setal doo xam borom loolu la jot na mol ji bëri tey jot na mol ji bëri mari yu bëri loolu jot na leen de waaw Bamba daawul yaree dóor bàttin la lay jóor est-ce que Mbàkke yaay góor Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes su gënee rek xam borom ku soobu te wéy te aw yoonam ma feesal ci ay leeram ba faf di duyel morom suma gaay yëpp ku nekk mën ngaa duyel sa morom Abdou tey waa Ndakaar yëpp buñ ko nanguloon mu duyel leen dañ feesal tepp te du jeexal dafa mel ni benn Fatiha bu ma la jàngal rek boo jàngoon Fatiha benn Fatiha tey xam nga xam yàlla lu am la nga dégg Serigne Touba ñu ne Mbàkke Bamba daawul yére Serigne Touba ku ñëw mu tëral la digal la nga xam borom loolu moo nekkoon liggéey Serigne Touba ku ñëw mu tëral digal la nga xam borom jamono tey nag képp ku ne am naa Serigne Mbàkke Mbàkke rek nga ne yow maa nga àjjana Serigne Mbàkke Mbàkke am na li leen te seen kër yi këri Mbàkke Mbàkke boolem am na ko fa la fañ te sumaay sëñ ba mënu koo doxloo Mbàkke Mbàkke boo dem am na ña fa gumba te mënuñ la xool loo am na ku fa amul benn dërëm te mënuñ laa ñaanal nga am dërëm gis nga jaam dafa lot ni ñuy demee hôpital noonu la ñuy demee hôpital de nu ñuy feebaree noonu la ñuy feebaree gis nga ko waaye nit ñi dañ ngëm goo xam ne ngëm gu ñu taxu te Sëñ Tuubaa def ne imaan yi baadi xatan ngëm ak aji réer nee na loolu baaxul xam nga meg ngëm ak aji réer mooy ku ne taxu rek ne diw lu wax rek dëgg la seetantaloo dara nit dafa war di xool Sëriñ Bamba ku ñëw mu tëral digal la nga xam boroma Sëñ Tuubaa daf doon xam la yàlla Bamba daawul yaree dóor baatin la lay jóor est-ce que Mbàkke yaay góor daawul yaree dóor gis nga kenn du gis ku Sëñ Tuubaa xas ci gaayam yi waaye daf lay jóor baatin nga fees tepp dal di yaru mel ni xar mi yàpp
moo tax ñu ne Bamba daawul yaree dóor baatil la lay joon est-ce que mbàkk yaay góor Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes su gënee xam boromam ku soobu te wéy te aw yoonam moo feesal ci ay leeram ba faf di duyal moromam loolu moo jot seen Abdou mi Sénégal Ndakaaru gi bu ñëpp nangoon mu sol leen leer yàlla ba ñemee waat ne ku ci faatu dem ajal waaw moom ku ko nangul dina la defar ba ñemee waat ne boo faatoo dem ajal te yow ci sa bopp itam di nga xam ne boo faatoo dem ajal ña Serigne Touba di doon xamoon nañ ne ajana la jëm kat parce que nit kat du fecc yàlla naa dee foo gis nit di sonn dara tax place yi ngeen di liggéey xaalis ngeen fay wut bu ngeen fa dul am da du ngeen fa ba dem bu ngeen fa amutoon dara benn dem ngeen école yi ngeen di jàngee bu leen fa amuloon benn xam-xam dem ngeen bon kenn du fecc yàlla naa dee waaw Serigne Touba ña ko toppoon lañ ko toppewoon pour mu jëriñ leen la maam Cheikh Ibra Fall ba mu toppee Serigne Touba xam ngeen war ngeen a xam ne toppewul ko jullit parce que julliwul toppewul ko koor toppewul ko natt moom ko toppewul ko ajal Makka Serigne Touba lu Cheikh Ibra Fall lu mu toppewoon Serigne Touba mooy àgg ci yàlla te ba mu ñibbee këram am na ñu ko toppewoon àgg ci yàlla Serigne Touba tey Cheikh Ibra Fall boo waree gis ay taalibe te doo wax ne jullee tax doo wax ne koor a tax doo wax ne du moom koor doo wax ne moo julli ci géej gi doo wax ne moo dem Makka moo dem Makka yooyu yëpp defu ci dara bon lan la toppe woon Serigne Touba àgg ci yàlla taalibe nu war a toppe mooy àgg ci yàlla gis nga àgg ci yàlla ba amul sa diine amoo diine gis nga taalibe murit bu àggul ci yàlla du murit nekkagul murit moo tax Serigne Touba ne murit saadix yombul xam nga bàyyi laat moo wax ko gars yi dañ ne murit saadix mu leen murit saadix nag yombut moo tax koo ne murit boo ne murit saadix nga mu la murit laa nag waaye nekk gu ma saadix mënoo nekk saadix te àggoo ci yàlla boo leen dama boo dem kër Abdou Ndiaye laa bëgg a dem balaa nekk dëgg rek nga ñëw waaye tant que dama bëgg rek waaye dama guloo dogoo gulo waaye boo dogoo rek dem bon lii moo nekk mbir mi nit ki dafay xam yàlla parce que yàlla moo la bind a set li ko jële kawar bii suma ba sawee tànk bii kenn dimbalu ci yàlla sa sëriñ dimbalu ci yàlla sa papa dimbalu ci yàlla sa yaay dimbalu ci yàlla ñooñu dañ la xëy gis yàlla moo la bind a set sawee tànk bi si kawari bopp yàlla moo ko bind te ba mu koy bind yëgoo ko sa papa yëgul sa yaay yëgul yow yëguloo waaw mu jëlal ci fu sori di la wàccee décentration parce que jëlal la ci ngelaw loolu mu koy formé di ko formé ba mu nekk ndox moom mu koy formé di ko formé ba mu nekk leer boobu mu koy formé di ko formé sumaay ba mu nekk lumb boobu sumaay mu def ko ci góor manipulé ko ba mu nekk ci baneex ñu naan ko maa uniya mooy ndox mi yéene nga jànq boo bëggut mën na koo génn ci yow waaye gis nga léegoo la gis koo bëgg mu rombale fële rek nga gis affaire toq ci yow maa uniya ndox la koo xam ne ki nga bëgg rek nga koy yéene ndox mi yéene la koo koy yéenewul mënoo ko koy jox gis nga ko kenn xamul fu mu ne ci nit nag boo tojee bopp bi doo ko gis boo daggee tànk yi doo ko gis yàllaa xam rek fu mu ne ci nit mooy maa uniya ndox mi yéene yàlla jël ndox mi yéene moomu def ko ci yow nga seet jigéen boo yéene moo ko mën a génn koo yéenewul moom bu ngeen fanaan ci sax da nga mel ni góor nga fanaan parce que buggoo ko yéene woo ko waaw bi ko yéenee nag gis nga mu ngeen tëdd rek loolu mën a nekk yàlla jël ndox moomu di ko traduire encore nekk ci moom baay ji yëgul yaay ji yëgul jigéen ji sax yëgul ne li mu ci moom waaye yàlla def ay mbiram rek sumaay da def ay mbiram rek sumaay ba lépp mat waaw ba sumaay soxna si xam ne am naa dara waaw waaye fa muy màggee xamul ci dara de xamul góor la xamul jigéen la yàlla daal mooy dem ci ay pexem ba xëy génn ko fii ci suuf moo ne allah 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 ñu ne jooy yàlla lay tudd yàlla mi ko bind te kenn tudd ku dul yàlla kooku lay tudd mu ne put ci suuf su may docteur ñëw dindi jumbax bi ko defee naa ca mu commencé di nuyu comme yow gis nga boo dee jigéen loo am rek am na ko yaayam boobu di dee jigéen la loo yundu ci yaayam gis ko boo yundoo ci liir boobu da nga jut gis ko ci moom bu dee góor lépp lu ne ci papam boo ko yundoo ci papam gis ko boo yundoo ci liir bi rek gis ko nga xam ne fa papam jóge la jóge est-ce que fa papam jóge la jóge bu ko defee muy màgg ndànk
baay ji xamul fu mu màggee yaay ji xamul fu mu màgg moom sax xamul fu mu màggee day dema dem ba toll ni paapam ba ku paapam lu mu yëkkati paapam yëkkati lu paapam yëkkati mu yëkkati te xamul lu ko yóbbu ba foofu ku ko def loolu mooy yàlla kooku moo ko jox xel mi nga xam ne bu gisee lu neex xam ne li lu neex la bu gisee lu naqare xam ne li lu naqare la bu gisee lu baax xam ne li lu baax la bu gisee lu bon xam ne li lu bon la dégg nga defal la jant bii feykul la courant toujours sa bët bi baraase ci nga gis lu la neex di la tawal ndox mu bari ceeb bi di sax ngay lekk dugub ji sax ngay lekk gerte gi sax ngay lekk kenn dimbalewu ko ci lii tëri ngelaw kenn jaayu ko te toujours yaa ngi noy mu xëy di la magal di la nelawloo di la yee su ma nga xëy ba nekk pënkalam jëm mu ne la xam ma njëkk doon maa jaam nga dem xamee xaalis bàyyi ko li ko jële dërëm ba million xam ko jànqee xam nga seen wi jànqee xam ne taay Coca-Cola la ñu am ak jànqee xam yooyu xam nga ràññee nga leen ràññee nga suma ñaw yi tay baas yeeg sipp long yeeg lu nekk mini yi yëpp ràññee nga ko ràññee nga tabax yi ràññee nga suma oto yi ràññee nga paa yi lépp nga ràññee ko ràññee nga sa ganaar yi ràññee nga sa xaj yi ràññee sa muus yi ràññee mbaam yi yooyu yëpp nga ràññee ko waaye yàlla ne la xam ma njëkk door maa jàmm na nga bañ a ràññee yàlla dem kër maam boobu ne dafa sikar jowaala waaw ñetti at yoo xam ne du tardé benn yoon te moom mooy financé man sax mos naa fa ànd ak moom mos naa seet si sengan fekk samedi la bañ ànd fa maa moom ba fanaan kër maam waaw ndeysaan nit la koo xam ne carrière am moom lu rafet la waaye nag yàlla ko yàlla xaare àjjana lim fi bay yàlla na barke barke alquraanu karim yàlla nañ ko fekke àjjana bés bi moom xamoon na ko xam nga nit bu xamee bés si di am rek baax na pour mu waajal ko ittaqu yawma turja'uuna ilallah ragal leen bés bi ngeen di dellu ci yàlla ragal bés boobu moo taxoon mu dem ci sengan gis nga ba mu demee ci sengan jéblu sengan def ko ne woon dama lay téye mu ne ko nangu na xam nga lu mu doon sóoraale mu ne ba mu demee seen waxtaan ak moom ba mu dogg ba nangu sengan ne ko dama lay téye léegi mu ne li mu jëloon décision mooy dem ci yaayam ne ko man kat damay tar bi wax rek mënatumaa ñib si buñ ma bool du ma mën a teem mu ne loolu la jëloon décision waaw gis nga décision boobu mu jëloon ndeysaan sengan kay moo ko mujj wax le yeewi naa la demal kër ga ba mu amee moom ñetti fan la ko ne yeewi naa la demal kër ga waaye nee na kay bi ko sengan ne dama lay téye nee na kay pare woon na moom pour toog moo tax loolu itam yàlla fay na ko laxasaay boo gis sengan amee maam boobu moo ko jàppoon juwaala su maa yebal ko ci sengan waaw est-ce que laxasaay bu sengan amee rek maam moom mu waxtaan ak moom yebal ko ci sengan yàlla xam na ko nit la koo xam ne ku dëggu woon la amul benn jax-ya waaw ku baax la woon amutoon benn problème mu xam naa leen bu baax parce que man ba ma yëngu ci yëf yi ñoom ñëpp mën a guñoo yëngu waaw ba ma yëngu Cheikh Moussa ñoom ñëpp ay xele lañ mën a guñoo yëngu waaye ba ñu yëngu xam naa seen pas-pas bu baax a baax xam naa seen pas-pas bu baax a baax a baax nit ku baax a ngoogu nit ku baax a ngoogu nit ku am ngoro ngoogu nit ku am diine ngoogu nit ku oyof a ngoogu amul benn problème waaye gars yi Cheikh Moussa yëpp noonu lañ mel wax dëgg fa yàlla gars yi Cheikh Moussa yëpp moom wax dëgg fa yàlla man gisuma ci ko am problème parce que nit liy problème moo xol bi rek njool makka sax ba yàlla bëggee mu baax dafa fees dafa dindi xol bi dindi lu mu ñuul ba ca xol ba lu bu ñuul boobu ci xol bi daal kum ne ci yow tuyee dangereux waaye kum nekk ci yow moom zéro faute waaw kum nekku ci yow moom zéro faute waaye képp kum nekkul ci yow moom yaa ngi danger kum ne ci yow moom yaa ngi ci problème parce que lumb boobu moo tax nit xaru lumb boobu mooy tuuse nit ba mënatul dund mu jël mbir jàm boppam dee suñ dëkk ba Diouroup rek fan yi dégg naa policier boo xam ne boppam la tiré bal ci bopp bi xar mu faatu xam nga loolu li ko def rek ndeysaan xol bu lumb bu ñuul bi rek lumb bu ñuul bi c'est très dangereux kooku docteur yi mënuñ ci dara nag docteur yi aar rek a ci mën daal jool makka doga ci mën daal waaw parce que lumb bu ñuul boo amee loo am rek moom moo koy jox doole rek dafay roofu ci rab dafay roofu ci jinne dafay roofu ci lu ne
koo gis muy dem ba nekk yàqkat sax su ma lumb bu ñuul boobu ci la waa ji àndal rek waaw lumb bu ñuul boobu c'est très dangereux waaye boo ko xesee opéré ci yow ba mu set wecc rek su ma dal ngay nekk nit waaw kooku moom nit a ngoogu waaw moo tax alxuraan ne walaw lam tas sa su naaru nooru ala noor bu ko kenn toppal itam leer ci kaw leer la waaw bu ko kenn toppal itam leer ci kaw leer la ah bon nañ fexee nekk leer te xam ne lu ñuy xëccoo wolof njaay nee na boo xamoon li lay yoot di nga bay li ngay yoot te daw parce que li ngay yoot ba mu jaral lu ne mooy bénéfice yi àddina te perte àllaaxira ngi ñëw bénéfice yi àddina nag téeméeri at la fale nag téeméeri junne at la xam nga nag booy yot bénéfice yi àddina bi perte àllaaxira di la yoot boo ko xamoon di ngay daw parce que perte àllaaxira kat musiba la de téeméeri junne at marte doo naan tilim doo fóot marte doo naan tilim doo fóot di nga marte doo gis foo naane di nga tilim te doo am foo fóote te doo am foo fanaan xam nga pertement boobu bu nekkee ci yow kay boo gisee pertement boobu pertement bi warul lay sonal ah bon nag loolu na ko nit ñi moytu ittaqoo yawma turja'u ilallah nañu ragal bés bu ñuy dellu ci yàlla gis nga mbanaa benn mbanaa nga jaaxal na ma yàlla nee na kuñ fasane wala yamuutunu wala yaxya doo dund te doo dee te mbann ma dina la togg ba nga nekk ndox te doo dee di nga ruy ba nekk ndox yàlla ne la kullu ma najidat junuduhu badal naahum junudal xayra dinaa la lakk ba jëmm ji yàqu ma jilalaat defar la jëmm ju bees tàq dugalaat la ci biir kooku pertement boobu bu ko nit ñi xamoon dañuy dem lu sori ci yàlla yonent bi nee na su ngeen xamoon li ma xam ci yàlla nee na bu boobaa da ngeen di jooy rek te du ngeen nopp da ngeen di jooy te du ngeen nopp bon doomu aadama ku fàtte ku la fal foleeku jamono tey nag yàlla moo ñu fal waaye fàtte nañ ko de parce que koo ne fu yàlla nga ne mën a xamatuma ca dara waaye xaalis moom samwaay bunt bu mu beekoo bu yee boo subateel boo fa xëyee fekk fa junne ni ñu rak ay mool ngay fekk sax ñu rangaale balaa boo set bu xaalis bu beekoo gis nga ko gis nga fu jóg moom bu rafet ne bu ngoon da nga gis borom kaar yu wiire gay suwaay tourné ngoon toujours ñu ngi tourné ak naar ganaar yi xam nga naar ganaar moom moo gën a bëgg jong ma moom tey seen boutique yi su maay di wër-wëree gis nga ko fépp fu école ne day jàngalekat ne ma élèves yaa ngay kurkuri kay ngir bëgg am ay leçon rek gis nga ko loolu yëpp nit ñi xam nañ ko waaye yàlla ci boppam lañ nangu ta xam ah Sëriñ Tuubaa nag waxoon na ne wa anuhu jalla kamaaluhu shahar bila xafa xend kullu man na sax wa anu nag moom yàlla jàlla màgg na kamaaluhu mot ga nag saxaar ci la feeñe bilaa xafa u nëbbul kenn enda kullu man na sax ñi ku am bët nee na yàlla mënul laa nëbbu parce que yàlla daf ne dugg xam nga li mag ba du fanaan ci biir néeg ko kay nëbbuwul xanaa nit kee nëbbu rek nit moo nëbbu moo tax ku ne gisuma yàlla tekkul ne yàlla dafa nëbbu waaye yow mi gisul yàlla yaa nëbbu tekkul ne yàlla dafa nëbbu de Sëriñ Tuubaa ne tekkul ne yàlla dafa nëbbu nee na yow yaa nëbbu moo tax Cheikh Tidiane ba mu ko gisee def ne yaa xajaban waaru naa kat man Cheikh Tidiane waaw min saayirin wa huwa baatinu ndekete saayir ndekete baatin bi ma doon wër mooy saayir bi ma jàkkaarle baqutta bi xurbin wakkatamta bi suuratin ndekete yow yàlla nëbbu gi nga nëbbu yëpp feeñ bu ëpp rek la xam nga feeñ bu ëpp day mel ni lu nëbbu la dafa am benn waay joo xam ne daf doon jox ay waay këram xaalis bari la xaalis doon léegi nag ba muy tukki nag la jël xaalis bi def ko ci béjj nag def ko fi xam nga day mel ni galaaj mu bàyyi ko fi dem gars yi nag bañ xiifee ba xiif nag laaj ko xaalis bi waaw fu xaalis bi nag mu nekk at xaalis bañ ci nekk bi foofu mu ci kaw boo teenee yaa ngi koy gis waaye gis nga gars yi buñ teenee gis béjjën bi duñ foog ne xaalis bi la waaw ba mu ñëwee su maay def ko aji rek yuli ko xaalis bi joore xam nga lañ foogoon ak foofu ne du benn gis nga ko boo jëloon 1 million tey su maay nga seet pancaa bu xar
ganaar yi puub ko nga jël poos yi nga dugal ci suma 1 million bàyyi ko ci biir kër gi noonu kenn du ko laal de gis nga gars yi ku ñëw ne koy weq rek mu gën a sori ku ñëw weq rek mu gën a sori gis nga la ñuy weq noonu yëpp fekk nag suma affaire baa ngi ci biir waaye kenn du ko foogee moo tax ni yàlla nëbbee bokkul ak ni nit di nëbbee de ni nit di dencee bokkul ak ni yàlla di dencee yàlla am nay maqamam yoo xamante ne am nay maqamam yoo xam ne bu ko buggee denc dafay seet nit rek mu def ko ci moom bu ko defee ci nit ki nit ka day taggu sagum daal ñu ne dof na waaye gis nga buy dem marché ak tilim moom nuñ def ba moytu ko dinañ ko def dina ngi ñu deñ bu nu besu moytu nii fekkee boo laalee yaramam dem ajana waaye moo leen jomb te ñoom foog nañ ne moo jombalaal waa ji yàlla ni muy dencee bokk ak nit ñi dencee moo tax il faut nit ñi xelu fal mu dabiraati amran yàlla nee na dee leen setantal mbir yi akasara naasa laa ya'lamuuna li ëpp nit ñi xamuñ dara te boo seetee Kër Massar fii yaakaar naa doo fi bëriwul akasara naasa laa yashkuruun lu ëpp nit ñi gisuñ dara te gumbo yi bëriwuñ te yàlla neen la ëpp ni dañ gumbo bon gumbo moo ñàkk gis yàlla rek akasara naasa laa yaqiluun lu ëpp nit ñi xeluwuñ te jàng ba am bakk ñu naan xeluwuñ xel mi dafa jëmu ci yàlla moo tax ñi nga xamante ne seen dund àddina rek la wa ya'lamuuna fi ayati dunya waaye wa fil aaxirati hum kaafiruuna yàlla na am na ñoo xam ne xam nañu dund àddina waaye alaaxira dañ ci sagan lool bon nag loolu ñun moom la ñuy gindi lii la Abdou Ndiaye jëlee ci Moustapha bu ko defee Moustapha jëlee ko Fatick moom loolu la ñuy liggéeyee fii da nga wax ji ñun nekkuñu ootewuñu cirin ñun daal dañ lay xamal li ñu xam ñu em ñii kenn ci ñoom du wax ne bu dee man ma dimbale ko de man ma leen dimbale xam ne yaakaar nañ ne foog naa mat dee ne leen fii danaa sax mënatuma koy dimbale xam nañ ko sax waxatuma rek ma dee dégg nga ñun ootuwuñu benn cëriñ de ñun daal kay ñu xamal la yàlla boo xamee yàlla jaamu ji yàlla ñun loolu la ñu oote de Cheikh Moussa nee na waaraate dafa jeex wax dëgg des seen bu la ne bu yomal xëy ma dimbale daf lay nax fu mu lay dimbale koo xam ne bu dee boo ko suuliwul du may pousser place fala ko gars yi fala ko tànn yi fekk lekk ko kooku naka la lay dimbale yomal xëy bon loolu ndaxe la rek bu kenn yaakaar ne suma service dañu dem ci bàmmeel yi di seet bàmmeeli taalibe mi di yóbbu àjjana fu ñu koy defee am na ñu bëri loolu lañ yaakaar am ñoo xam ne murit yoo xam ne dañ foog ne Sëriñ Tuubaa nga kaalawu taxawee mal xëy am murit dee mu ne kaasa taalibe la yóbbu leen ko àjjana am na murit yu bëri loolu lañ yaakaar de Sëriñ Tuubaa du fa nekk de gis nga bàmmeel kenn du fa fekk kenn biiri ndey kenn du fa fekk kenn sa xol bii kenn du fi xam li ñetti barab yow rek sa xol bii sa jabar xamul li ci ne xol moom dañ ko kaste yow rek yaa xam li ci ne la ngay xalaat noonu yow rek yaa ko ci xam bàmmeel itam yow rek yaa xam li bare sëriñ taniwul la ci de Sëriñ Tuubaa ba kale ba Mbay Saar topp naan ko ci yàlla ji déedéet ci suma mbër mi la doon wax ci suma mbër mi ba Sëriñ Tuubaa doyalee dafa teg tànk dafa def loxo yi ni rek di dox rek di daagu rek waa ji ne ko tey suma mbër mi muy dem rek waaye ba mu demee ba ci armeel yi daf ko ne Mbay Saar ku daane ñi ñii de Mbàkke yàlla leen daane mu ne kookaa di mbor ka daane ñii te duñ jógati kookaa di mbër man du ma mbër gis nga kooku delloo nañ ci yàlla kii ne ko Sëriñ Tuubaa sëñ bi dama bëgg nga woon ma toolu yàlla ma liggéeyal la dama bëgg nga woon ma toolu yàlla ma liggéeyal la mu ne ko dinaa la woon toolu yàlla ñu dem ba mu waxati ko dama bëgg nga woon ma toolu yàlla mu yóbbu ko ba marché mu ne ko fii mooy toolu yàlla léegi nag mu ne ko naka la nekkee toolu yàlla xam nga marché ba am na ñu bari dañuy foog ne toolu yàlla mooy ngay jaay di jënd mu ne nga góorgóorlu ba ñii di jaante jënante kenn ku ne di gis yàlla ci la ngay def xam nga boo góorgóor ba réglé leen ba ku nekk di gis yàlla ci la muy def
loolu mooy liggéeyal yàlla xam nga marché fadante rek la fa ne da ngay jëndee juróom waat ne su may fukk ak juróom nga koy jëndee te foo séeréer am fanweer xam nga loolu ak fadante moo fa ne fadante moo fa ne te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkoon ne su may du li jaaykat mel dinaa ñaanal yàlla ñëpp ne ko commerçant parce que commerce wërsëg bu dee juróom téeméer juróom-ñeent fukk yëpp ci commerce la ne waaye nag commerce bi naan fukk laa ko jëndee ko fukk ba pare waat ne su ma ñaar fukk nga ko jëndee mu ne bu du compter loolu dinaa ñaanal ñëpp ñu nekk ay commerçant te loolu fadanteel bu garaaw la loolu rek lañ dëkkee nag marché moo tax yonent bi ne place yi gën a lëndëm ci àdduna mooy marché waaw parce que ñaar ñoo fa ne xemem boo ne ci marché foo nga am loo xemem loo xam ne amoo ko ñu ngi ko wekk bu dee lu ñu wekk la bu dee leneen xemem rek ñoo fa ne te di xemem loo xam ne amoo ko sàcc mën na caa jóge lu ne mën na caa jóge dégg nga de loolu tax mu ne place yi marché moo gën a lëndëm ci àddina waaw place yi marché moo gën a lëndëm ci àddina bon na nga jéem a góorgóorlu ba rek la leen ba kenn ku nekk la ngay def nga teg ko ci yoon loolu mooy liggéeyal yàlla ku ko mën rek yaa ngi ci liggéeyal yàlla kon nag nañ fagul bés boobu waaw bés la boo xam ne yëkkati loxo sax doo ko man bés la boo xam ne su mooy wax sax doo ko man jabar yi nga gën a bëgg dinañ la war waaye doo ŋaan ñoom itam duñ ŋaan te dinañ la suuli te kenn du jàpp ci tànk naan bàyyeen ko fi ci kër waaw lalu baruus ba nga jënd sax lal ba keroog su may wala ceen yi wala kii jaaro yeeg yooyu dañu naan def ko yàq moom la ñuy njëkk a dindi lal bi moom boobu de boo buggee indi ay yuut ci kaw lal mi ne wàcce leen ko ci suuf yaa koy jëndoon de waaye comme yaa ngi yuut fi mu ne nii dañ ko wàcc ci suuf ba yàq lal dégg nga boo buggee su ma pirti buggee bari fii ci ron ci néeg bi nañ ko yóbbu ci gannaaw bala yàq fii gis nga de gannaaw moom boo pare fa lañ lay lem muur la benn malaan di def seeni biir jamono tey nag tas nag gis nga bu dee jamono tey boo dee moo alal doom yëpp ku nekk seet na la mooy am mu ngi xalaat ñaata lay am boo dee borom alal boo dee borom yi soxna rakk yi ñu ngi xalaat man di diw lañ la may jox man di diw lañ may jox ñu ngi xalaat loolu gis nga ki boo dee borom yi kër ñoom loolu la ñuy xalaatutuñ pour suuli la de waaw ñeneen ñi rek ñooy naan waaye nañ ko defari ñooñu moom acca ñooñu buñ paree ci yow ba pare yóbbu la fale buñ accès ci kër gi nag déreg la say li nga fi baawoon moom mooy desiti bu fekkoon ne xama woon yàlla nag kooku mooy perte kooku keroog di nga dem ci sa compte sa bancaire fekk fa seew te loolu nag musiba la dem ba yomal xiyam sa compte bancaire nga fekk fa seew te amatul delsi baaxul de musiba bu rëy ngoo musiba bu rëy ngoo moo tax alxuraan def ñu ne nit ki bu jàkkaarleeg fañ koy yóbbu ca safar nee na boo ko joxoon àddina ak li ci biram yëpp dina ko nangoo joxe ngir mucc te gis nga mu ngi ni dërëm sax na wut koy joxe ngir yàlla te nee na boo jàkkaarleeg safara war fay dem buñ la joxoon àddina yëpp di nga ko nangoo joxe ngir mucc kooku alxuraan moo ñu ko jàngal léegi nag nga dund ci at te mënoo def dara ngir yàlla wala nga bugg a jël la ngay def ngir yàlla nga àndale ko benn place mooy sëriñ si am na murit yoo xam ne tey su maay buñ déggoon ne sa dëkkandoor bi kat dafa feebar te ordonnance am bi junne la boo gaawul nag day dee du ko jox junne bi de gis nga bu amee lu muy joxe day dem ba Tuubaa mu joxe waaye kay dimbale keneen te gis nga loolu boo ko suñ béyi góor du ko nangu xam nga ni damay xalaat loo xam ne bu ko sëñ bi yëgee du ko nangu rek yow waroo koy def kon nag na nit ñi xelu bu baax a baax di xalaat nit ñi nañ nangu tey xalaat xel xalaat la santaane gis nga ko xel xalaat la santaane nañuy dimbalante suñ biir tuqaddimoo li anfusikum yàlla nee na ngeen jekki seen bopp booy génnee asaka seetal ka ca gën a yey gën a jege waaw ki gën a nekk sa ndeyjoor te yooyoo ko jox ko waaye boo jegee ñu ne fii ba fële dem fële di ko fa joxe ji Sëñ Tuubaa nee na jéggi nga sa bopp même loolu Cheikh Moussa am na ci mandarga bay
am na benn waa joo xam ne kay saaku dugub la def ak saaku gerte ak xaalis bu bari da teg ko ci saretam dëkk ba dëkk mun na nga ñëw ci Cheikh Moussa ne ko sëñ bi asaka bi de laa la indi loolu sëñ bi ne ko juum nga de asaka di du génn dëkk bañ ko liggéeyee dëkk bañ ko liggéeyee dafa jóge am nañu ko fa soxla man addiya laay jël waaye asaka du ma ko lekk noonu la def de ndeysaan waaja delloo ci biir nuyu sëñ bi ñu dugg ci saal bi kuri mu génne xaal jox sëñ bi waxtaan ba pare rek ne dafa bugg a dem sëñ bi ne ana diw mu génn si mu ne ko waaw kii ñëw diw yóbbaale la indil xar mi nga teg ko ci oto bi mu yóbbaale ba sa kër yóbbaale ko ba këram de dafa am tudd xamutoon ñoom ñoo bokk xam nga gis nga loolu dafa am lu taalibe yi def bu ko sëriñ si yëgoon dinañ ko réglé waaye sëriñ si duñ ci yëg dara taalibe bi ñooy xeex seen xeexi bopp rek xeex sa xeexi bopp rek nit du mën a am jàmm te sumaay li ma doon wax ne nit kuy waaraate ci mbooloo danga war a mën a waar say jabar danga wax ji waaye sa kër nga ru jum mënoo ko réglé nga taxaw ci mbooloo di ngal-ngale loolu mooy jëri ah sa diggante sa seen réglé wul nga bëgg a réglé sumaay diggante keneen ak keneen nu muy réglé il faut ñu jaar ci yoon bi il faut siraatal mustaqim istaqim kama umirta yàlla dafa waxoon yonent bi jubbal comme ni ma la ko digale istaqim kama umirta jubbal comme ni ma la ko digale jub xoj gis naa ko ay barab yu bari nit koo xam ne moo la jàpp ci lëndëm yow nga nekk nit koo xam ne réer nga xamu fa yàlla ne war a dem safara sumaay moom mi jaayante sumaay di jaayante sumaay ba xam yàlla ñëw sumaay génne la ci li mu xam réer yóbbu la ci leeri xam yàlla nga fees tepp ak leeri xam yàlla nga dem mbee upp ko war sekk te mënoo ko defal dara bàyyi ko foofu di def li la neex ba pare bugg di waaraate xam nga yooyu njuumte la te itam la nga am noonu bu yobal xeamee dinañ ko ne taccar lan séddale ko parce que li tax ñu koy def ku la taxatal sa bopp loo amati moo la ko may ku la taxatal sa bopp loo amati moo la ko may moo tax Moussa Ka dégg nga mu wax ne ngelam Moussa bul fàtte waajata Tuuba ndax moo la tee faatu moo la tee yelwaane bu la fatoo saxal calam santaane ngelam Moussa bul fàtte waajata Tuuba moo la tee faatu te moo la tee yelwaane waaw bu la fatoo nag saxal calam santaane lu am solo la ku la taxatal sa bopp loo amati moo la ko may gis nga bépp doom joo xam ne danga am sa alal sa papa ne fi defaloo ko ci dara dem dee yàlla xam na ne bu élégué dinañ ko régler ci sa deret lañ koy régler parce que daf ci am àq képp ku bugg a dem ajana ëllëg kala xamal yàlla sa alal dañ koy régler bu ne correct boo ci defee lu mu demee su maa ñu mën a sotti boo ci def lu mu demee dinañ ko seet dañ ko seet de parce que du caaxaan yàlla bëggul caaxaan te caaxaan lu yàlla dëgg la bëgg ba abal ndaay man depet te dëgg lay doon waaw dëgg lay doon nit ki dafay am ngore moom rek moo yore àddina yàlla daf bëgg nit ñi nekk benn te bu ñu déggantee du baax bu ñu saccantee du baax bu ñu hurujantee du baax ku def ci yow mbaax def ci moom mbaax ba yomal xiyam yàlla teeween lépp gërëm te signature bi lépp doog a sotti diggante sëriñ beeg taalibe noonu la de diggante sëriñ beeg taalibe bu sottiwul tam bu ni yàlla bu ñëwee dara rafet de kon nag yal nañu yàlla defal jàmm yàlla defal jàmm yal nañu yàlla defal jàmm barke alquran maam laay kii